mbokki jullit yi déglu leen bu baax ñi dul jàng alquranul karim ñi dul jëfee alquranul karim ñi dul jëfee ndigalu yàlla ak rasulullah déglu leen bu baax yàlla ngi waxal boppam ni wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma yàlla waxal boppam déglu leen bu baax nee na képp ku du mooyu sama alquran man yàlla képp ku lànk bañ a jëfee sama ndigal man yàlla aka bari mbokki jullit yi réew mee ka bari jullit dañu naan 95% musulman fii ci réew mi waaye yenn saa yi ndeysaan nga waxtaan ak nit ba ne ko yàlla nee na nangam ak sangam mu lànk bañ koo jëfee lànk bañ koo toppee teg fële aaya bi waaye yenn saa yi nga ni mbokkum jullit yàlla nee na julli leen am ko taxaw ni la julli am na lu ko gën loolu la yàlla wax mukk est-ce que loolu la rasulullah wax déedéet nañu jël aayay borom bi tabaraka wa taala di ko gëm te di ko jëfee waxee ko ni ko yàlla waxee di ko jëfee noonu yàlla mu ne ki du mooy sama alquran bàyyi fi samay ndigal di def li la neex ak li nga bëgg jàpp ni moo gën li ma wax yàlla nee na di nga dund gu naqari ci àdduna maishatan danka dund gu metti lool dund gu tar jafe-jafe guddeeg bëccëg subaak ngoon te doo ci man dara wallahi bu yàlla yamoon fii dong jar na jooy jar na tiit jar na topp yàlla jar na seetaat li yàlla wax ak li rasulullah wax di ko jëfee bu yàlla yemoon foofu laa wax mais yemul fa daf ne wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma te bu yawma alqiyamee bu dekkee day doon gumba yawmal qiyaam kooku lànk bañ a topp yàlla ko yonentam yawmal qiyaam day dekki doon gumba te dund na ci àdduna dund gu metti gu jafe gu tar ba noppi yawmal qiyaam mu dekki doon gumba ak metti mbokk yi ak tar mbokk yi lan moo waral loolu mooy ñàkk a topp yàlla ko yonentam alayhi salaatu wassalaam kooku nag day waxtaan ak yàlla dialogue am na mu ne ko yow yàlla qaala rabbi lima xashartani a'ma wa qad kuntu basira waaye yow yàlla saa borom lu tax nga dekkil ma doon gumba tey te ca àdduna ma daan gis kenn daaw ma wommat lépp dama ko doon gis di ko defal sama bopp tey ma dekki doon gumba yow borom bi lu tax yàlla di tontu mbokk yi déglu leen di yàlla di tontu yàlla ni ko kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika alyawma tunsa ndax day ca àdduna yàlla wax de ne ko ca àdduna dama laa indiloon alquran muy samay kaddu man di samay ndigal di li ma bëgg ngeen def ko ngeen lànk nga fàtte ko kon tey dama lay fàtte yow wa kadhalika alyawma tunsa àdduna dama indi woon alquran yebal saa yonent mu wax nga lànk ni duma ko jëfee wala nga gëm lii bàyyi lii yàlla mu ñu tey dama lay fàtte man looloo tax nga dekk mel nii yàlla yemul foofu encore mu laafaale ci ñépp nag déglu leen mu ni wa kadhalika najzi man asrafa walam yu'min bi ayati rabbina mu ni ko nii ma la def dund gu metti gi nga dundoon dunya ñëw fii gumba te après lu gën a metti ngay gis ni ma la def nii noonu lay def képp koo xam ne nangu woo topp yàllaa ko yonentam noonu lay def képp ku fi bàyyi alquranul karim noonu lay def képp ku fàtte woon sama aaya yi man borom bi teg ca ni wala adabul axirati ashaddu wa abqa mbugal mi ma yor man seen borom moo gën a metti moo gën a tar te mooy des mooy sax adduna dund gu gàtt la jeex na tey mbugal a fi des ci ñan ci ñu toppul woon yàlla ko yonentam ci ñu dumóoyu woon alquranul karim kon mbokk yi jàmm dëgg ak taxe dëgg mi ngi ci topp yàlla ko yonentam alayhi salaatu wassalaam yàlla na nu borom bi tabaraka wa taala def ñu nangoo ragal yàlla
yal na nu yàlla yombalal ak topp yàlla, yal na nu yàlla saxal ci topp yàlla ko yonentam, yal na nu yàlla def ñu nekk ñu bëgg yàlla ko yonentam, te lépp luy tax yàlla bëgg ñu yal na nu ci yàlla xiir, yal nañu yàlla bëgg loolu baax, yal nañu yàlla musal ci lépp loo xam ne day tax moom mu jëppi ñu, yal nañu yàlla musal ci luy tax ñu am dund gu metti àdduna, yal nañu yàlla musal ci luy tax ñu am dund gu metti yawmal qiyaama, yal nañu yàlla yërëm fii ci àdduna, yal nañu yàlla yërëm yawmal qiyaama, yal na yàlla yombal suñuy mbir, baaxal suñuy mbir, baaxal suñuy jëf, suñuy njuumteeg suñuy rëcc-rëcc yal nañu ko yàlla jéggal, suñuy njuumteeg suñuy rëcc-rëcc yal nañu ko yàlla jéggal, yàlla saxal ñu ci siraatal mustaqim, yoon wa mu gërëmal boppam, te yal na ko yàlla defal mboolem jullit, yal na yàlla gërëm saxaabay rasulullah, yal na yàlla gërëm saxaabay rasulullah, yal na yàlla wéral way feebar yi jullit yi, yal na yàlla teggi nattu yi way jullit ñi, yal na yàlla jàmmal képp koy ab jullit, yal na yàlla gindi képp ku réer, yal na yàlla gindi képp ku réer, yal na yàlla taxaw bépp duaatul islam, yal na yàlla taxaw sunuy imaam, yal na yàlla taxaw sunuy njiit, def leen ñu nangoo topp yàlla ak rasulullah, yal na yàlla yéwénal sunuy njiit ba ñu nuy jiite ci li yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. allahuma salli ala sayidina muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fi alalamin innaka hamidun majid. qumu ila alsalah yarhamni wa yarhamkum allah.